suñu noddee rek pour julli lépp lu mu yëgul ci coono doon ko yëgal si lépp ay seen ñooñu ñooy ulama u almutakalli moon ulama u tabi mu am nag beneen wàll ci jëmm bu am solo mooy li ñu tuddee ruux ruux mooy la ruux mooy leer gi nga xam ne ci yàlla la jógee te kenn xamu ko yàlla la yasalunaka an ruux kul ruux min amri rabbi yow Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam xam naa ne danañu la gëjël di la laaj luy ruux ndax solo bi dafa ëpp dooleen dafa ëpp te kenn du ko gis kenn du ko laal kon force rek ñu jaaxal nit ñi ñu laaj la ko waaye kaay ma jox law tontu suñ la ko laajee rek wax leen ne ah mbir moomu na sama mbir borom la xam nga nit na alimu kulli fan nit foo ko gis rek na moo la gën a mën a wax lu jaamaarloo ak dëgg ndax xam lu ne moom mën taa ki yàlla yóbbi ci boppam yàlla daf ko am na ay mbir yu ko naan fii la emal fii yasaluna ka an ruux danañ la laaj nag mbiri ruux waaye kulli ruux mi am rek waaye teleewut ibun ruux yàlla am na lu ci xamal Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoom la taxoon ñuy laaj loola yàlla daf ko risaafal boppam nangu ko jox kenn loo tax mu ne ko kulli ruux mi am rek mu am nag ulama al talasi al rabbaniyun al arifuna billah ñoom seen yitte mooy gëstu ruux bi mooy kan ba gannaaw bu ñu demee ba xam ne mooy bunt bi doom aadama kese bi nga xam ne doom aadama mën na ca jokko borom amul beneen mbir bu doom aadama mën a jokko borom lu dul ruux yàlla am lu soxla ci suñ jëmbe yi xol lañ ko santoon def naa kon lan mooy tax doom aadama di éeg di éeg ci ay escalier di éeg ci ay escalier ba dem fekk yàlla ci kaw yàlla defal ko kash xamal ko jox ko ci ak min ulumihi al xafiya mu jox ko al ilmu laduni xam-xam buy jógee ci yàlla direct ñëw dugg ci sa xol bi kenn du la ko jàngal loolu nag ci buntam ruux li koy naxe loolu moo tax ulama rabbani yoon yi ñoom yitte woo ruux jéem koo xam jéem a xam lu koy sellal jéem a xam lu koy leeral ndax leer ñoom ñu yëkkati waaye wax naa jëmb ne bu leen fàtte ne ruux ci kaw la jógee te ci jëmm la te jëmm mu ngi jógee ci suuf te ñoom toujours dañuy xëccanti ruux toujours dafay góorgóorlu di xëcc di jëmee ko jëmm day góorgóorlu di xëcc di jëmee si moo tax yow suy góorgóorlu pour nga sellal ruux jëmm moom mi nga xam ne ci buntam rek la cheytaan mën a dugg moom fu mu toll day góorgóorlu di tilimal ruux te ruux fépp mu ngi amee tomb bu ñuul bu tilim ruux googu du mun a éeg mu ko fekki borom loolu moo tax ulama rabbaniyun li am ay mbir yoo xam ne mooy polish seen ruux xam nga ruux dañ koy polish lu nekk dafa am lu koy polish lu ko def ba mu leer fomp ko ba muy melxati ulama rabbaniyun li loolu moo leen yitteel ñoom fan lañ jëlee loolu ñoom it ñu ngi koy jëlee ci hadithu qudsi bi nga xam ne jàng naa ko dégg yàlla dafa wax ci hadithu qudsi ne wa ma yataqarrabu ilaya abdi bi cheyin ahaba ilaya mimma faratu alayhi amut lenn lu ma suma jaam di jaamo lu ma gën a bëgg li ma ko sant ne na nama ko jaamo loolu mooy la mooy julle juróom yi aj màkka yi asaka yi weeru ko waaye ndax nit ki ñuy summil mbaxal ak di ko summil nit ki ñuy summil mbaxal ak ki ñuy summil dàll ndax mu ngi jëlee ki ñuy summil mbaxal ak dàll di ko fottasul ndax da ngeen foog ne mu ngi jëlee loolu ci jullit yi ak ay mbaxal weeru ko
loolu kenn mënu ci jëlee dara. loolu mooy ordinary muslim. yes soo defee loolu ba mat nga nekk nag ordinary muslim ñu man laa boole nag ci kër gi ne yow jullit la. waaye pour foog ne nag da ngay jege sa borom nekk sa xarit borom non doo mën a dem fekk. ñoom loolu lañu xam. mu ngi mel ni lii association la wala daay la ngeen am lu ñu tuddee membership card. membership card bi soo ko buggee da ngay fay nangam tel dollar nga ñëw fay tel dollar ñu jox la membership card bi foo ko wane rek ñu xam ne yaa ngi bokk ci daay la du Cheikh Mamadou Tidiane yaa ngi doon dee rappelal bu jeex tam. am maa nag su fekkee da nga bugg a xëy ji ci daayra Cheikh na Amady Tidiane dafa am yeneen jëf yooy def yoo xam ne forcé wuñ la ci yaa ko sas sa bopp nga nekk ci ba membres yëpp nangul la ne da nga seey ci daayra bi nga amee fa position boo xam ne loola moo la ko jox waaye du membres ci carte rek moo la ko jox. kon ay julli juróom ay weeri koor ay aj màkkar yóbbu la fenn ku bugg a dem ci yàlla du foofu. loolu moo tax yàlla teg ci xajisul kursi bi ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilaya bi nawafil xata uhibba. waaye nag xam nga dafa wax ne li ma gën a bëgg sama jaam li ma ko jaamoon mooy li ma farataal ci ñoom. wax naa leen dal ma farataal ci ñoom mooy sañ ta bañ ñi dafa am ay sañ ta bañ. waaye lu mu ci teg mooy wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilaya bi nawafil xata uhibba. waaye suma jaam nag du dañ di ma jegeñ lool ci ay nawafilul xayr ci ay jëf yu rafet yoo xam ne man yàlla maa ko sopp. waaye forcé ma ci kenn nga takk ci sa bopp forcé ci sa bopp di ko def ngir man di ma jegeñ ne man yàlla ba mu mujj nag sopp la def la suma soppe moom yàlla mu teg ca ne fa ida ahbabtuhu kuntu samcahu alladi yasmacu bi. suma demee ba sopp la nag maa ngi nekk say nopp wa basarahu alladi yubsir bi maa ngi nekk say bët wa rijlahu alladi yamshi bi maa ngi nekk say tànk wa yadahu alladi yabtashu biha maa ngi nekk say loxo. mu ne wala in saalani la uhtiyanna lum ma laaj ma def wala in istaaadani la uidana lu ma musuma musal ko ca. te sax man yàlla mos maa am jaax-jaaxle ni may amee jaax-jaaxle ci suma jaam bi nga xam ne dafa am lu ma ko bugg a teg te neexul ko te bugguma lu ko naqare. wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilaya bi nawafil lan mooy nawafilu xayr yi ndax julli juróom la déedéet ndax asakalam weer góor géeni. waaw dellu ci hadisul kursi yi sëñ mu ne li ma gën a bëgg sama jaam di ma ko jaamoo mooy li ma farataal ci ñoom li ma gën a bëgg ñu di ma ko jaamoo. naka la yàlla ne lii laa gën a bëgg nga jaamoo ma ko waaye loolu mu ne du la yóbbu ci man yeneen yi nga xam ne duur ne ñoom laa gën a bëgg moo lay indi ci man. loolu danaa leen ci jox firndeel leer. xam nga dafa am ñaari mbir yoo xam ne benn bi al aqlu al mujarrad mooy xelam kese moom la nangu waaye beneen bi nanguwu ko. xam ngeen lu buwa mooy prophète rouge mooy palto gi gën a mag ci palto yàlla yi ndax am na kenn ku ko yàlla mosa fal ngir ne dafa am loo def. yàlla mosuta jox palto bu mag googu kenn koo xam ne dafa am lu jiitu lu mu def moo tax mu jox ko in kuuri de prophète Mouhamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yàlla mooy toog rek seet ci ruux yi seet ci jaam yi ku ko neex mu sellal la raxas la ba nga set mu dalee ko ca say maam toppal la ko bañ agsi ci yow mu ne la seppit dugal ci yow lu buwa muy palto gi nga mag téléphone dal nga jàllar bi ko yow julli juróom yaaraw julli kaat
weeri koor yaa ngi ci koor, asaka yaa ngi ci koor, weer aj màkka yaa ngi ci koor, yaa ngay def awraat, yaa ngay def azkaar, yaa ngay def salaatu ala rasul sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngay sadaqe nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci ba xub ba daas. Yàlla léegoo-lee mu def la xarit, mu def la wali yu léegoo-lee sax du la ko def. Waaw kii daw a daw ba sonn ñu door koo def lii xarit joxuñ ko nubuwa, que le defut dara ñu jox ko nubuwa. Waaye loolu daf laa yéemu, warul laa yéem. Bi ngay ñëw fii ci daje bi Mali, mbub mii da nga ko tànn fonk ko lool ne damay dem ci daje boo xam ne dama ko fonk xaaral ma sol mbub mii. Dëgg la wala dëgg? Mbub ma nga fa bàyyi lu mu la def. Ma ne mbub ma nga fa bàyyi mu nekk sa simbom lu mu la def. Mbub mii lu mu la loo ko def lu mu la defal. Lu tax nga fonk bii ba bële? Ku jënd bële? Ku jënd bële yow? Ku jënd bii yow? Kii defalul la dara, kële deful la dara, nga tuutal kële màggal kii. Loolu mooy benn ci maay tey yaale yi. Kooku mooy waaxirul xaha mi nga xam ne laa yusalu amma yafal hum yusalun. Kooku mooy waaxirul xaha. Ci loolu ci la borom xam-xam yi rabbaaniyun yi al aarifuna billahi ñoom ñu gëstu ne bon am na secret bu nekk ci mbir yi la tax xamuñu ko. Tasawuf yi suufi yu yi mooy al aarifuna billahi ñoom ñu dem dellu ca hadis yonent ba hadis ibn Umar ñu fekk fa ñetti xaar yi mu tëjee fa. Ibn Umar ne benn na sa ñoo toog wax naa ko dégg fële waaye tey dama koy firi tasawuf. Dama koy firim al ilmu rabbani du firim sharia ak baatinu sharia. Maa ngi koy firim baatinu sharia. Ne ñu toog rek am ku ne pël la dugg si ci mbooloo mbubu yaa nga weex fur ne xamuñu fu mu jógee. Waaye nag li ñu gëm mooy tumarante rek bu jógee ci tukki. Neewu na tur tànk yi jël loxo ya teg ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko yaa rasulallah mu ne mu ne ko mal iman bi. Xam nga mu ngi koy laaj jëfi xol. Mal iman bi. Waaw lan mooy ngëm gi ñuy wax nii rek di ko wax rek mooy lan. Mu ne ko ngëm de mooy cër bi ñuy wax xol moom lay sant mu denc ci biiram nangam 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 mooy li ngeen xam yéen ne jarul ma li ko wax. Imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil aakhir wa bil qadari xayrihi wa sharrihi. Lii de mooy loolu loolu xol lay wax. Mu ne ko waaw man islam bi ñuy wax moom mooy lan. Mu ne ko loolu de loolu mooy jëfi cër xaajab beneen xaajabul aaya mooy jëfi cër yi mu tàmbalee ci làmmee ne ko an tachhada an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai saka wa sawmi ramadan wa xajji mbayit. Loolu mooy jëfi cër yi mu ñëw nag ci beneen xaaj bi nga xam ne mooy jokk ak ruux mu ne ko mal ihsan mu ne ko al ihsan nag an taabud allah ka annaka taraa in lam takun taraa fa innahu yaraak. Mooy nga jaamu yàlla def sa bopp jeex ci yàlla ba mel ni yow yaa ngi yëg ni la yàlla gis wala su fekkee loolu manuloo ko boo nga fexe ba mel ni yow yaa ngi gis yàlla. Waaye loolu dafa jëfe maanaam lii du takk lii fii maa dugg luy sànq julli nii pour ñu def ko liñ sànq julli nii pour ñu def ko parce que tëriwuñ pour def ko mooy iman ak islam am na reex sànq li xaasa ci naas. Loolu nag dafa am benn nit ñi téeméer bu ne xëy na dafa am ci benn boo xam ne mun naa àgg ci dara di reex sànq. Waaye ku mu ci ñun tey su ne allahu akbar rek
kalam ni commencé na di liggéey ba wër ko léegi ne sax mu jamaj doo ko xamante ci lan lay def léegi ne sax ñu dem ba li sax kal ni nekk ci bitim mooy ëpp li nekk ci yaa te nit li muy am ci jullee nu mu gën a demee ci biti rek di gën a ñàkk jullee nu mu gën a duggee ci biir rek di gën a am jullee kooku mooy lexsaan waaye lexsaan su ko buggee xam dëgg dañuy dellu ci sitna rabel abel kenn la ci mutasawwi yu fay kenn la ci ñi daan jaamu yàlla ala maqami lexsaan moom moo wax waxam ju siiw jële yaa in kuntu a'buduka xawfan min naarika fa alqini fiha wa in kuntu a'buduka rahbatan fi jannatika fa ahrimni minha amma in kuntu a'buduka li wajhika alkarim fa arini yow yàlla daf daan tor ba guddi nit ñi ñëpp di xam nga ba suuf seet di nga tuloo dara fa nelew gën a neexe mu jóg ku ko defal na tool bakkenam parce que bakken moom moo lay xëj ci jëmee ci suuf parce que moom mooy cosaan su ko defee day lépp loo xam ne mooy yëkkati ruux bakkan day laaj moom mu jóg fa suuf seetee jàpp njàppam lu set di julli ay julle di julli di julli mu dem ci lool dem ci lool dem ci lool yàlla di mu yëkkati ba mu àgg ci mahabbatu muy jaamu yàlla ala maqamil mahabba jaamu yàlla ci dayo ci escalier cosee parce que am na koo xam ne fi ne li tax muy jaamu yàlla mooy yàlla daf ko tëkku ne ko soo ma jaamu ma lakk la ma raal sama moo tax mu di ko jaamu waxal ne dafa bon baax na tey ah tey su taxu noon ak loolu yàlla bu ko wax yàlla ko naa rabbahu xawfan wa tamaa yàlla dafa tàggi ni koy jaamu ngir ragal sa baaram ak xeymam àjjana waaye am na bu ko gën a kowe ba mu demee moom ba àgg ca daane na boobu mu wax boromam ne ko su fekkee jaamu gii ma lay jaamu ragal sa safara si na ngeen la yàlla sànni ma safara su fekkee jaamu gi may jaamu pour xelam sa àjjana di la bul ma dugal àjjana waaye su fekkee li tax ma di la jaam mooy xelam gis sa kanam bi yàlla maa ngi lay ñaan bul ma xañ mukk loolu waaye def ci la ak sotti ci def ci la ak sotti ci waaye loolu ci gën a dégg bii moo gën a kowe yi moo gën a kowe waaye ana kan moo àgg foofu nga gis na nit dangay jëm ci loolu ba mu jeex ci yàlla seey ci yàlla waaye seey googu jeex googu du luy mën a continuer damay wax ne yees nit dangay jeex ci yàlla yees nit dangay seey ci yàlla ñu ngi ko tuddee fanaan waaye mbir su gàtt lay doon loo xam ne dangay dem ba amatuloo chouur amatuloo yëg mu jeex nga delluwaat ci aadami yëtu parce que yàlla dafa bugg ñu taxoog suñu aadami yëtu waaye bu aadami yëtu not ruuxi yëtu ndax bu aadami yëtu notee ruuxi yëpp bu boobaa bànneex moo ñuy not te suñu bànneex notee duñ dem ci yàlla waaye nag bugg suñu aadami yëtu jeex ndax moo tax mooy tax ñu ko dund ndax balaa laa lekk dafa am lay sax xëy bu neex yàlla daf ko bëgg waaw te ñi yëpp mu ngi dellu ci àdduna yi te ci ngay jaamoo yàlla moo tax yàlla bëgg mu taxaw ñoom